sarax ndonga añ sarax ndonga reer sarax ndonga añ sarax ndonga reer jibrilu alayhi salaam feeñu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bim amee ñeen fukki at andil ko li njëkk ci alqur'aan اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم noona la jibril wéye di ñëw ci moom di ko andil ay aaye alqur'aan ci ay coona ak jafe-jafe yu metti من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن terewul mu di ko jàngal ña àndoon ak moom diirum ñaar fukki at ak ñett alqur'aan mat sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab liggéeyam mat واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam ñim bàyyi gannaaw wuutu ko gën a yaatal alqur'aan gar ci seen bakkan jaar ci ay xare yu bari ay daay yu metti ay ngelaw aki taw ay balaa ay xiif ay mar diir bu ëpp junni at ak ñeenti téeméer diir bu ëpp junni at ak ñeenti téeméer ñu moy ko ci alqur'aan di ko jàng di ko mokkal di ko bind di ko jàngale ak di ko yaatal daj ci coono yu bari seen coono yooyu moo waral ñu jot ci alqur'aan tey yàlla sunu borom nag defal ñu ci ak jagle gu rëy ci Serigne Touba mi nga xam ne yàlla moo ko moomloo alqur'aan def ko muy wattukaayam li gën a màgg biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci toolub alqur'aan rekk la doon bay nee na yitteem mooy alqur'aan yàlla defal ko ci ndam lu rëy loo xam ne ndona laa ngi nii ci loxoy taalibe yi tey ëpp ci dëkkam bii di Touba tey xayma nañu fi lu toll ci ay limub daara 1,000 ak ñaar fukk ak ñeent ci ay daara maanaam 1524 daara xayma nañu fi limub donga yu toll ci 100,000 ak ñaar fukki junni ak juróom-ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar maanaam 127,822 lii lépp nag di liggéeyub sëriñ bi taxoon mu sanc Touba mu daan wax ne man dey sama tool mooy alqur'aan képp koo xam ne boo ma romboon may bay danga jàdd may mam xëy mbaa am ngontu dee ma xëyal ci alqur'aan di ma ci gontal kon ku ne ci nun war naa jël ab goppam ruur ko ci toolub Serigne Touba bii di alqur'aan ñu war a def yitte jàpp bu dëgër ci liggéey bu tedd bii ku ne defe na nga mane te kenn bañ a seetaan ku ne ci nun war a góorgóorlu ba buñ la laajee ana loo jàppe ci alqur'aan nga mën a lim yu bari ngir bu ëllëgee bu ñuy lim waa alqur'aan ngir teral leen ngir bégal leen nga mën caa bokk joxe aw ñam nag dafa bokk ci yi ëpp solo ci ñi jaamoo yàlla sunu boroom te bokk ci daara gën a soxlawoo te ku ne ci nun man caa jaare dugal sa loxo ci daara jàpp ci alqur'aan
daldi bokk ci waa alxuraan ñi nga xam ne ñoom la yàlla jagoo. te Sëriñ Tuubaa it nee na ahlul quraan ñoo di ak njabootam. moo tax ñun waa Tuubaa ci kanam ñoo ngi yalwaan, waaw ñoo ngi yalwaan di yalwaanal mboolem ndongo yi ci daara yi, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. ñun waa Tuubaa ci kanam mbokk yi ñoo ngi yalwaan boroom kër bu nekk na fàggul daara ndab loo xam ne daara ja ko gën a jege moom la koy jagleel muy añ ak reer, jublu ci lebal ko yàlla sunu boroom te xaar la mu koy fayee. mbokk mi wutal ndab loo man num tollu baax na nga yéene ci liggéeyal yàlla ci alxuraan, wax ko sa waa kër ñu koy tibb, nga wax daara ji la gën a jege ñuy yabal donga bu koy jëlsi. ñoo ngi koy yalwaan ñépp na ci ku nekk jàpp. alxuraan yàllaa ko garanteel boppam def ko muy téere bi gën a wér, téere bi gën a aaru, téere bi ëpp lu ñu koy jàng ak di ko mokkal. waaye nag nit ñi ñooy jumtukaayam bi mu koy wattoo. kem seen pëstéef ak seenuk sabablu ci la yàlla di wattoo ci ñoom alxuraan. mbokk yi na kàddug yàlla jóg jëm ca kaw, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf. nañ ko yëkkati bu loolu lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. loolu nag bis ba ci la jëm jëmul fer bis ba ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen